أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk juddu yëpp di leen ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla koor gi ni séntu nii yàlla na si yàgg ak jàmm c'est lépp luñ fi jaamu rek yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko lépp lam ne rëcc si biir rek koor gi rek yàlla santaale jégal ñu ko su ko defee rek ñu bëgg a ñëw def taxaw seetlu rek si kii niy wax Mbacke Sakho si kàddu yi mu yëkkati si wàllu koor am yu bëri yu mu wax si wàllu koor ci leen bëgg a ñëw incha allah am te ak diinu nasiha dina laayante biir la bëgg a laayante biir suñuy mbokk yi rek am na ña nga xamante ne ñàkkul ne ñoo ngi koy bàyyi xel ñu bëgg leen laay bi rek bala ñuy dugg si kàmb bi mu dugg moom su ko defee rek damay ragal sax moom est-ce que du weddi est-ce que dem ba weddi yàlla subhanahu wa taala waaw parce que moom xelu boppam rek la topp waaw topp xelu boppam rek yaakaar ne diine xel la sa diine ay test la su ko defee rek incha allah si leen bëgg a ñëw sa ñaar mooy topp yàlla ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye moom léppam rek da koy jële ne moom yàlla rek subhanahu wa taala alxuraan rek lay topp waaye lépp lu yenn saa sam wax mu loo xamante ne gis ko si alxuraan rek moom du topp loolu da koy dàq kon su ko defee ñu bëgg a ñëw si li mu wax si koor nee na jigéen su gisee baax du fay après parce que yàlla waxu ko mu fay wax na tamit koo xamante ne dafa tey koo xam ne dafa dog si weeru koor ama soo tayee dog si weeru koor da nga war a kafaara mu ne ñaari weer yu taftaloo yooyu mu ne loolu wérul mu ne loolu ay nit a ko wax wax na tamit waxtu yi nga xamante ne moom la ñuy dog mooy su fajar bi ba si su demee ba jant bi soow ñu war a heure bi ñuy xëdd heure bi ñuy dog mu ne loolu tamit ñun heure bi nga koy def heure boobu baaxul waaw wax na si yu bëri incha allah si yooyu la ñuy taxaw def si benn jàngat rek si li nga xamante ne moom la njëkk a wax mu ne jigéen su gisee baax su koor gi jeexee warul fay parce que loolu du feebar mu ne loolu du feebar warul fay xam nga moom mu ne yàlla li mu wax mooy dafa ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar mu ne yàlla subhanahu wa taala loolu la wax nee na képp koo xamante ne nekk yaa ngi comme koo xamante ne nekk li du tukki wala muy doon aji feebar képp koo xam ne dafa feebar wala mu nekk di tukki mu ne kooku mu ne na lim yeneen bés fa iddatun min ayamin uxar kooku na lim comme bu dee koor gi tàmbali na mu fekk mu gis baax juróomi fan wala 7 jours wala mu dem ba lii rek gis baax ba dem ba 7 mu ne bu dee 7 jours la wala 8 jours la mu ne su koor gi jeexee kooku nag compter fan yooyu nga xamante ne moom lii loolu fan yooyu lay fayaat waaye yàlla subhanahu wa taala waxul kii nga xamante ne dafa gis baax nekk kooku de su paree na lii mu ne loolu amul waxu nit la mu wax tamit ki nga xamante ne dafa dog xam nga soo tayee dog da nga war a kafaara mu ne loolu tamit wérul sa ñun dañ war a topp ka nga xamante ne mooy yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit heure bi nii ndogu heure bi dafa xaw a teel dañ waroon dem ba comme ba mu xaw a dem tuuti comme ay diggante geewe bi wala après geewe diggante boobu heure bi ñuy xëdd tamit mu ne naka noonu tamit waaw su ko defee mu ne xam nañu yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy yàlla subhanahu wa taala toppaloo yàlla dafa ñuy topp yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que moom mooy royukaay bu baax bi bu jub bi moom yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis na laata ngay dugg si islam baatu seede yooyu day ñëw mooy njëkk a ñëw ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah il faut nga seede yàlla seede ne yàlla seede tamit yont sallallahu alayhi wa sallam ndaw yàlla la seede ndaw yàlla yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp loo xamante ne yont sallallahu alayhi wa sallam wax na la ko soo gis alxuraanu karim sax da nga ko war a topp parce que alxuraan du dugg si ay détails yont sallallahu alayhi wa sallam moo ñuy jàngal naka la waaw moom yont sallallahu alayhi wa sallam moo ñuy jàngal naka la moo tax yàlla wax ne wa atiu llah wa atiu rasul
mu ne toppale ma man yàlla toppa yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waxa tamit képp koo xamante ne toppa na yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf sa dëgg-dëgg dafa mel ni mën na topp man yàlla subhanahu wa taala. yàlla wax ne ne moom tamit wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha ne moom yonte salaat du wax ci coobare boppam, lépp lu mu wax rek màkka wax loo man yàlla subhanahu wa taala. waaw gis na am na yaa nga xamante ne yonte sallallahu alayhi wa sallam moo ñu koy jàngal. képp kon topp na alxuraan rek kooku réer la sa topp alxuraan bàyyi sunna kooku da nga réer. moo tax gis na yonte sallallahu alayhi wa sallam gis na julli moom si dafa weddi ne waruñu julli ñaari ràkka rek la, amul ay ñeenti ràkka ay ñetti ràkka, nee na loolu wérul. waaw nee na loolu wérul, julli ñaari ràkka rek la. sa yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi julli ñëwee ba Jibril ñëw di ko jàngal naka la, après yonte sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal naka ni moo leen ne moo jékki-jékki mu ne julli leen comme ni noonu ma gisee ni may jullee man yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla bi mu ñëwee si alxuraanul karim wax ñu la nga xamante ne mooy faratay njàpp wala mu wax ñu la nga xamante ne mooy julli, mais yenn saa moo détaillé mbiri wax ne julli heure bi ñeenti raaka ne julli, bi ñetti raaka bi ñaari raaka fajar ajuma si jotee ne julli ñaari raaka, mu ne yooyu yëpp wérul. ay ajuma julli ñaari raaka loolu wérul. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñuy xamal la nga xamante ne mooy sunna. kon jullit ne woote sa bopp jullit da nga war a toppa tànkub yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy tax na doon jullit dëgg jullit. moom nee na ñun yu bari yi ñuy def mu ne loolu nekkul ci alxuraanu karim wérul. ba ci julli di biral di julli di yelo nee na yooyu tamit wérul. waaw ay julli naan da ngay julli fii ràkka yi da nga koy biral ràkka yi da nga koy yelu, non moom benn bi rek la wax. amee nekkul fii di yelu ay yelu fii wala biral fii, déedéet. waaw kon su ko defee rek ñii il faut ñu bàyyi leen xel bu baax a baax, parce que am na ñi nga xamante ne ñoo ñuy xaw a toppa seen wax ñoom te su leen bàyyi rek dañuy sànku comme moom ni mu sànkoo dina sànku ndaw yu bari. moo tax koo xamante ne borom kaddu la, loo man si artu rek artul ndaw ñi, xamal leen ñu moytu yenn set yi yoo xamante ne ñoo ngi fii Sénégal di jéem a nax gune yi, di leen jéem a nax pour convaincre leen pour dugal leen si li nekk. parce que ñoom dañ lay gëmloo na ñoom alxuraan di wax ay ayat di wax la yaakaar ne kii de macha allah, ñu jëm la rek ba convaincre ba nax la rek dugal la seen mbiri. kon ku nekk rek na bàyyi xel loolu bu baax a baax, xam na ne yàlla moom yàlla lañu war a topp ak yonent sallallahu alayhi wasallam. yonent sallallahu alayhi wasallam lépp loo xamante ne indi na ko rek da nga ko war a jël, lépp lum ñu tere rek ñu bàyyi ko moom yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam. parce que si moom la ñuy jàngee diine, si moom la ñuy jàngee diine. waaye moom rek dafa mel ni moom ay mbiram soo am na weddi na yonent sallallahu alayhi wasallam, moom doo ko gis ay oru gàttagal yi ñuy def nii ay oru yenn jours yi ngi or yooyu yëpp moom yooyu yëpp gëmu ko. ay nawaafil yëpp gëmu ko. moom farata rek la gëm, moom farata rek, toppul sunna toppul dara. waaw kon su ko defee rek ñu ñaan yàlla dindi ko si képp koo xamante ne moo ngi sikki sàkk si moom te ba kay dara topp rek yàlla sonta orienté xolam, xamal ka la nga xamante ne mooy alxuraan, xamal ko sunna. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.